acha gropa to fogo seret en yona hinda fa non me ken parce que seni me ken tas de pasel wa iso bida me odom ya ole dom de in adama dang gropa sawa papa ko ba jam fo bor mi ngay ni alhamdulillah jeso ko alhamdulillah wa injega mbekte fo dayo ma khane so bida taw non me ken bes fama kanene andona nuno organiser on wa gropa gon yaari jam mais simna fo gol amne den tawme girma tamit amne den ko mi na haronge mbar na besane ka hay simna tamit wa Bako TV la nu ni otew nu haya musay na besane besane de ara besane amne ino organiser ino mi na haronge so ngote fo gol sere fop machallah dem tamit anja bi dayin ngote jam ba salam koy ngas fe jal ngote tamit no violence ke dalte te ngote besane kon yon kafu cameraman en doko kam lalo toye ke refna kam nene watu comme nun ngeen ngoyti dun kon xane bes fada yan layta no mbina ndaxaronge no mbok organiser no kon imbesi ne yon fu cameraman ne lalo ñow serer xane lalo asan rek gëna xewa kam aja kon cameraman e yono ko den ndok bes ino kay ngarkaten ndamin ngaman bo daxen wa jegete kana didel way nana xana bes no serero o serero leng mo jeran bi dafa inde fu kay baro nga sanjala bila walay taala no violation la ngi xala jege kurdi li lay nun gene aja kon masala programme ne ad bera yon abera dat lam gait na nen geno na nen rek ane jam pasalam ten ngoyto me ref ngasa jala lam ga ami de logo ne bi na haronge bin ndahar na mo mu garo rek nata yo kasi biya so yok ne in bopé mbogno ke bo ane rewse rek ke bu sa yu garo na rek o yoku même jenge ga jo tamit mo na ne yokute ko dolu yon baay bo yaare jam ko ro xay me signalu do ci ci bangalu so la le tegal no da ya ba parce que bi tagi la mo ser tam ko da ya di aba kene koy programme soirée on der bi na haro rek tekat dañu soirée lek di ko baklan ale do drapeau ma ko le gondal mbina ndaharo ngeden organiser o bes pambes fananege DJ Yves ten animé kan gon yakaram ngasa jala somo lam logone mu tegete laltu waaw kene somo jongoy ta may dam ne ngasa jala rek beni problème parce que in al in ne beni problème bi muy nek na programme ki moske lam ndaharo nga yakno kon nak dino programme bi ka indama de fop wale maram ko programme bi wale maram tout à tam sama jëgate parce que jama ngoy fumé comme que lona rek nga sa jalayo parce que dara dara ci séro ina no bok sa arim Dakar kene ko ya kene da wax de ni wata kan kal ko sa nga jalayo da programme te day war quoi parce que nga ta nga ngari kene te dafa baage comprendre ay ko tan na baaxa baax jagon joka jal imbesiene o yon fonun de to ke anona de def kamane ba hinan fo dom yaw la kas te fop no programme ne def nan sécurité nen ko mole ngiro bo dom yaay yaare jam mba jam som jago xane mbesane xane mom nama wadune wa besane gay yonte fop in anda ngoy to me fa nga sobor bop dal ambiance aussi ingi ane goy subtit na in tie mosa i kontana lol to ka jeg mi ka mo jaxama touché kay ne besane xa anona ye ka jarone tel bes ma fan ciaw ka ref way in lol a jeg ma ref na in fu ndet in ma fiya bul arrière bila fa boy fa yaru mais kene soirée ne kotna to de di den wene tena besane ngara fula quoi contente a pas nun tamit i njege atavit nun parce que kene c'est la première fois mene quoi nun berno bi mais we contana na nun a pas ñana na nun yokute to bugo kene nene rek ba ref tellement comme TFM DSTV tout roga wayani ya sa tegin na fa bay nun quoi men mom association nene manam jege limite quoi logo nene ko putna fop c'est facilement pour fop
i sar association in wala wa association mbinen Dakar onge parce que ka i ngen mbin leng in wene mbine jeg Dakar anda i ndet bo ne in mbine Dakar onge ta ret ba kupa in doole i mbin association ñowayo te mayu ndeta te mu refna mbi'a te ku refna franchement parler i ay jagon joka njal kontanam in moƴo yasa i moƴo ngerat nu lakas fulana jama xiwal mais yasa kene ref télé mat allahumma amin comme TFM 2STV joka njal i kontaan ay
aja giro ba do ko sere inda bida da ba non me keno kasne yo na de bo drapeau anona den yal besane ne taxane de def ka president len besane xane yon fa den mafia bul bouzé i ngate yono ko anona de def jitane besane giro ko parce que ma jara hop ko pour sere jara na pa dafa mi du ko na besane ko na mi trop bon vraiment ko dana parce que il fay ma drapeau le ala ni des fois kaya kaya naman at yun ang jaga jab. Hindi ko jaga ako alam tinapol. Lakad jab suwan na be. Kanda man labas. Buga mo buga nun. Nakajaya problem. Tigla da boy. Tigla da program kaya kanya nadin. Pasi ka buga yun buga drop. So tayo ka buga ko rin buga ko yun. Ang buga ko yun. Kaya naman da ko yung melode. Tawaral. So billahi wallahi kitabi. Sa fwa nung buga lahi. Jangan yun. Pas kita. Ano wala kasar yo. Ande nyok. Ande yung kasi. Am fop yo nam ina ko ndar di ko rek ko na ko ba ngay ko ñaanal insérer ko ngor dem ko ko parce que soirée xal force nga ngala ko ko oyay ko re pa ndi bo tapin ba anda kan mo lolu non non c'est xal na gaay fop la yi ni ko der me je wa na ka na liggé dem ma jibone mo sen bal barke Serigne Touba sa bal do so fay ma tous so bal sakarno ndam bu am ko ko tax nga bal su soirée wala mbi ndaro fe mana baga dan tout ni ma am juma mayo magazu am bu xami am ko xami gati ngala ma sax won dem kon ina na ngale lay to na tere fo ye manam ke pala la e fe ciobli su nexe ndey jaaje yok dole kon ciore ke mayna may liggey ya an kon inya ha kena atango lam nan ne ke ka yobe ne del mago fukonde bop xar tok fa do ne fop ande to ko engari manam émotion na ngeen na ñewtano wana gattu ga besene xale parce que wona bes vraiment den le jaxduma kambe digante ya sa bes ande ka mo dolano coupe won adna xana jeg mo do xalat nek dana jeg rekot ma bege me ile parcel ki dimanche samedi ma de kemlar dana kam jogo drapeau barke Serigne Touba bege nga ma ko kam ko tak kon nak megi ma yela bes bax dekim nga jëm git ma adama dang basiru dango ma jox den tout kam ko do ko tax xena o kini gëna o kini o jonga bo fa yof bu ba jëf projet ma yang so pak insérer projet ma ko nak de wala ku ma nga doka kawra lera parce que mena ka kay nga Dakar imbare bi kam ne hasala wajirin hasala paraing so que da ma kana metule yi barke Sidba bene ya dimo rada de den tout jawa mag ma jawa magama yo da nga yidere yo nga liggé den angar ko sa ges kon ne de am bay de kar kana ne ka ma petit aja kon dal ne nan do na tere bo cela veut dire kam fa bu tay kuy no besani xane lam comme ne tel ne tadel refe ka andona ayo ba yo lam koy aussi o yegong tenen tang bes
te aussi oxe andona yegaan wala ñoowe jam ñetaan jamit neet kan yoqe kon besene xane daal na ga daal ami damit kam to do ma kontaan trop kontaan ami trop bol ne may to arna mom de lay ma xasse kana jokote me de barke Serigne Touba den gun me degra bu kana ne mu ganna ko da enveloppe mu dafa tak kon be na ka ci ngalama parce que kambe yu teranga ñew musu ndef sere inga den tam ñu am bu ko yi bu ko den kon nak képp ku na séeréer jiro dam dam rek ngaj sere ma am do ñew continuer dafa jam ca kon i njoka nga njala paax kama ɓutay guy no besane i nga ay mbooloo ne i nga ay jamane ngarit na wo i nga ay mbégte ne a yonit na wo aussi fu confiance i njegit na wo a mboga yaay fa paap a ndiriro oxa andona a garay fo xa gareer na oxa jeg na jam fo wodu fo wodeer fop fop a ngaray a mboxa mbeca gaay a biye am long de waxnam yone kan ci ko biye ngare wan ma bila andi mbodno yone kan ko yene ngaro na gid ma den ka confiance fu ne ñaana fu ne conseil amene vika gaci ngalama Ousmane jël ma xé begang bolokas Demba Adama Kama lo bela begad na baax yakel ma ma yu ma ga saxu yo xina mo Abdou Mara ma begang man bina ay midi comme ça ami bang ci law sa ges bon Adama lam président ma bega idi fay da ci mbay fop ni ma ngam jum mbul job bokku mbay ngor yo paax on bes yo be de kene yo be barki sib duma ko on lam fi ko mbine rek parce que la sagum rek jagon joka njala paax roga yalla ko jeg na David yalla sam terap da non aussi ko andona kana yaqa ayonal roga yalla lafan na non a ara non aussi bo in sobrado men hadra bo halaka waaw lo len koy o kinu ko ko ñewal adna of buga yow buga bof bugma bof bilay ko adna wala jeko kene jomelen de jomelen journo no wajirof bu wajirof en dapidata yona hinda fo dom yaay wala kas wala andona comme obtenir no drapeau no besene fofu kon ngiro ko dom yaay siarage o papa nam besane tan ne fa num ñewtano kalam kanta émotion ne fu content de mbekté ne amay lol nam ñewto ñew besane ane adan mom vraiment magin fa ko quoi ay ñe ata bidel quoi mo affaire ka to ko maano na e bade may to funde bana ko inde ko apam de wala nga dini tam tade daw ke magin no in bede de ko quoi ka ngo to ina te ko din funde bi ayele ba to in quoi dari sa vraiment ay ñe ta bidel quoi kon dal besane xali dal a ñoo waño no ka anona lam ga amira ndokit nan mo gomo la bo meke fop mbekté ko boran andiro o jirna andiro ko wagir andiro ko fop mbaga yaay fa pap te ñoo wa jam fasala te ngete conseil no mo jox ade la casa anona weme a ñoo wono ande fo be sédé ko vraiment ngit ma dana pa rawatina ino na ker mazara mbi o fa o ton bo fada angara so bi do in we anona ino def parcel vraiment njege tabiden quoi kon dal kama bu tabit dal kon waxe remercier mbolé mo ko andona refa tok non asafora non ndamora non jam non aref jamun wa surtout bok ngor ne koy xagna aden be do andona on de bandom tege bu non tamo jong gor golo ba na yonale dama yonale mo mosa ya mosolo la andona e in wena andona ino yon baden sa e mboge ya faday me quoi na ko xane besane ne Allah tin way ka andona ya in ba ko en xani ba to gor la ca kon joka njala pa kon rogo yalla afiat ni sobrat men jam fasal yatat men jam rogo jam masa amin wa kam sabuta pa mo esan mo men ya tek sa kam sabuta pa bi abul arrière ino ndiga ndino da mak parce que akata mi mene aje wa ne atay de me so jede mo ngene ne wadi vraiment ingin may den ingay kana mi nayo tamit e mo gina ni tamit ne da ngari tawa wadi fayal mom angata na ne aje gay dole angata na ne wadi ina way den quoi ala ko sena xaya o jangor kajala asansi ba xol agara genu on de histoire fair play on ta chaque jour on ta non violence en ce quoi koy akati do de revo corps chalel ngam tel ngim yo fu ne bin ba hono vraiment ñu ngi jëgal do mak en chaque fois kontaan den ñaan den ro den mais ayo ka be den cele kané yo ki do den jara taño baga te kané akawe njotum vraiment franchement di kontaan trop bilaay walay kon dal kama butay koy da mo debando angara ñowin fa non no besane kon jeune lakas andona comme anjega mak anjeg lakas a ñowtano nenen ha conseil adem jeune ane jeune demne
amana jogo idéologie lakas na ne wane den etun teme tete njel yo tere biye gar soirée ñorel wala xatba bogof ñora mais ça ne nayo o séréer a wala joma ñora o séréer ko mettre la donné sanne o séréer wala joma ñora o séréer ko tala antana ñora tala séréer diga ñora yo o lakas ten wala ñora mana wala zazel ina mayo esa ne mon ine ba gaga idole sen ine nayo tere be liggéey de xaalis bëggu xol no roko nos tafak ñu julli jamarok ngi wax ne rek ko madani kon joko nga jala ba waaw vraiment ko tanami TV mais ke kam kase e yon hen gante ko gara in ma ba taw den isokno me kay khaye o temala na okin jamo okin mbekte yun a ñewdira kilde sereer fop asa boro no kon ngilo ko grand frère jam diga sara nga parta kontaan na wo ada dara damay lool mais ma ñu leen jéglu wa rek ko tono ne so embouteillage ne okin no wino nanu nene wax dëgg fa la vraiment mi kontaan na parce que jege ka fiyan ma wiin we rab ima den o gay ne bes na nan na kon koy vraiment jegim kalay ma mention fop daal gidma mi fop i sant fop billahi walay parce que DJ docteur ka refo ndebes wana na xam rek oxu nana xama xane xu retna bo nan gon ma fan caw roog fa docteur DJ Modou refo doom dayes den fa Ibra fop wana xam rek a Jos Kertam den tout wana xam animateur ke fop mbuga den no xeñe wana xam rek fokata den leg wana xam mais DJ docteur xu nan na gon ma fan caw roog fa teno xane kene kam bugno seede fo Sénégal tout nanin wana xam wa Gassane jegi ma tabid den wax dëgg fa la vraiment ngeen wayo kenale i wa Yoff Daouda Faye Yoff saldige Yoff waxana na xam i ngarin le Biram Diaw kontaan ami no ten ga ami ak ken den fop vraiment wax dëgg fa la wa Gassane daal kar masala jegi ma tabid wa sidwe nami i ko bay Samba yi wene fop o ma gadat i wayu Adios Dumantos waaw den itam wala buguren den fop gidma ma den barke alqur'ani kari vraiment koy jet kam la sa fop le ngi def bona am rek waxana na xam wene fansi Adios tout fa jaje lew parce que gars yi fansi Adios kene bina Adios Mantos jegi ma tabi den vraiment nsanya koy Adios ko xum ma garana ko xum il faut inde fa do lek bio waxtaan ra ko dak dina len yalla sam sunu borom barke nit so ngul jobin me dam bug na mbat yalla sam sunu borom fa dana den ma DJ docteur yalla sam ku top na te andu no xejum yalla sam roko yalla fi modou kala me mi ref Sonko mi ref Macky Sall tare ba Sonko ka yakora nda ino mbogu ki ñaaja mission in lengul vraiment content am di ça merci fan ci ndew ne mi fop content am wa parcelle dal jigi ma tabit Dias Diagne rakku ma fan wa inte neuf via big vraiment content mi no fop bilaay bon di ndak bi da rek la xane yakarami ci xetna me fop dafa nge 100% séréer 99 ne ko japp séréer ko borul mbok ngor borul ko japp borul angat mi nasa jala conseil nous conseil ka bi jane la mo koy jabi del ko dem conseil ka den derem premier départ padanda moye wene milen ne deta sekyo waxana amre DJ Modou so keta be ka be de Adios Mantos abeka DJ il so keta be ka be de Adios Kertam abeka waxana amre fan sike den an ka xodana ande wene waxana amre kandet kayo la ka sangar rek waxana amre il faut de ngi def il faut yaay il faut fa waxana amre Adios Kertam il faut Adama fa yaay waxana amre fa awa Adios Allah ñaar il faut Adama fa awa waxana am DJ Modou ane taxami bi waxena jega dim kala bana waxana am da il faut le ngi def xeyna ken kay xot ka den la ado den yoon mu ñam rek il faut kene anga sax to bugim fa ben jala kene première fois mi et ne ko soir au drapeau ngir xar kene som año tekke mu garna da talo xano drapeau le asuyete ko ken kino kina bugay jekken
tok Didier Sarr fop a njeg kano ten taxu i mbaru ngorngorlu ande kene a ngasar ka i ɓeer ka te suur nawle in a ngar a ɓeero te suur vraiment mi daal content nam kame sama yey kon i njokanga njal yono te fo doom ndeyole te ref ka docteur ten fane andona ten yakaram comme ne laytanoona o ten a fogay no we andona wax deg fa yala wayro deno lim xaƴa den kon i yoon ka fo ten simnino jokanga njal a paax koy te dana ko xuut wadu wadanel amin waay amin ku andona na layanoy no programme no sereer amin no mboɓ ngoor ne fop amin comme ne laytanoona Khadija fe amin roga yala bojo laxada fal ak den fop te moƴo am boga leng bo i ndekata mene i ngar mene drapeau Khadija xa ɓora ref ka o drapeau le Khadija fe i ngar mene soɓo den maxey expliquer ak jegluwa no kadu ke korité a jega décoré ka fi'ma docteur kam warno décoré ta DJ commissaire kam warno décoré ta wona am re Adios a Lagnar kam warno décoré ta DJ Yves kam warno décoré ta Adios Mantos bu Lagnar kam warno décoré ta waxana xam re ta fi 5 personnes encore kam warno décoré ta animateur a mbiya ku refna séeréer ke TikTok re rogana te presque Adios o jegu fene gon i mbara damto den quoi damago ndeto Samba ka refo maaka ɗat a yoona fa Adios a refa maaka ɗat ten waxana na xam a refo kiines kon a jega kam na fi'an xane waxana na xam re Adios a fog na den ka jeg na ta nanta quoi to den da mbuga mo ane galonga kon il faut mbuga den mbugare Adios bug fop ane galonga jege di aca kon ngiro bo doom yayole o fane andona koy o doom ndey Mafan Thiaw refo i soɓngon besane nu aro o drapeau nanene no gomola i ndeef to nuun bo fodid te refa Ngasa Diala mboga yaay fa faax ambiance ne fo ñoowole fop nan ñoowtun xane besane i content na te rek gidmayo fop santayo fop simnawe yo fop gidma den parce que besane a ɗomay trop nda oxe yegong rek o sollong wa in rekat ka ndef wiin in a yego in a ngot besane a ino mi o Mafan Thiaw maga refo doom ndees den fop koy me gidma den santa den xam wa xene yontuma fop wa Pikine wa Thiaroye wa Colobane Adios Mbat wa Kër Ndialo fop yaay fal ke yontuma fop me gidma den parce que o kiino xe fi'ananga garanga layen i content no den fop koy surtout wa rokange a seera ke o waxal jam ke xebsu mbadi Dj Modou Dj Yves Mafan koy ka refo doom ndees i miñay me o ten faak so xane garga kon wa ngotanga besane a mbokatino in wax deg content de dongo i keke de o leya de aca joka njal kama ɓutayna nuun lam garna me ñoway cosaan fa aada ngas mboga yaay fa faap ne comme ne mboɓ ne mbi'teguna fop lam nan neke ka yooɓe fo ka den jeune sport jege a ñox jege mbenir jege ngadir jege nguurir fop a ndef na jam fa salam nan neke ka yooɓe ne tel bes gar fop a ndef na jam yakaram ka layo liggéey ya an gon xa layata lakas yo andona no njaaƴa ndef surtout rewe a mero ndef ko ya o feet kon num leya dene ñaxa dene ku refna waro an xooxum an metaka parce que o ɗeetangan o ɓiino seereer ka jeg ka andoona yee mayu ka warno xaƴ a warno moytu i Mafan fo kene yaay faal ke yontuma ay Marème in soxna in abin fop ka ref wiines kam yoon na den faak so xane garka kono um jeganga bes yek nina den fop tam bugoor a ngar kam dabta den comme xa teɓ ja i ndakwiɗata yoona xinda fo o koor o leŋ kam goor we yakaramo leŋ présenter ka teran meke no fogo sereer we ñatna me fop wa te refo doom yaay te refo animateur a Ngasa a Diala a ñoowan comme nen ñoowtano i ngar no case parcelle soɓngo me tena nda yax deg refe ku ne i soɓngo me Ngasa Diala gon ngiro bo Dj Modou wala ngiro ko fogole ino ngirwa nuun a paax a paax to simna oxu refna nu gonum fo simangolum adna te a Didier Sarr fane andona vraiment o te geenu mene geenu besane waaw a xemanin bata xen bilaay walay taalaay a xemanin bata xen i content a paax so ngirwa te xa animateur axe fog we fop gulu oxu refna Didier rek we jirong Didier Adios Mafan Thiaw Didier docteur nun fop wax deg maxey bege a nuun a paax bien faaxoon ndefu wax deg fa yala wax deg Didier Sarr kene moom mi kam content te rek bilaay walay taalaay kam content te rek besane xane moom barki sin duga mage kames ka bud o ga'a ne garɗuma xane rek ande kames ka bud bilaay walay taalaay refe wodong de wallahi azim maxey simna fop daal gidma fop santa fop to ande xu garna me xu garna Mafan wala o garna docteur wala o Dj Modou garna wallahi azim maxey gidma fop content mi kam sabutay mais simna de jogoy maak ne a cur xeem waaw aca kon Modou Gueye aca kon jaja sama gaay bega min na paax yoon xinda te fo animateur o lakas lam
yaakaar mi DJ Sarr présenté ko DJ Adios na Paco TV ko mo micro le refe kenal rote te DJ Adios o lek présenté ko no askan séeréer no Sénégal la ni def nam ina fiya ala ya ko ba kontaan na de gro DJ Adios way baax ko ko le séeréer di kontaan na baax baax rawatina tele le andona ga so bi da in mene terem parcelle le cas de gadi agara biya ba in leru abiya ba in qas akudin me qasak ko anna gute camera er na faaxe tele anna gute video er na idam fele den we anna jambaruk dal to we ñew na jerer ne surtout DJ Sarr ban ne dom des me kontaan na dina baax baax la dine bi no serer gute na mene besane gani mo in animateur kay kontaan na baax inga de ko in vraiment ñewani yo nga say jalay ñewani yo saburi añok jege xadir jege kene kay bitte ka kontaan na ya Sadio papa rawati naw bande ko ñana na ko baax kene jala ya sama mutte awase numéro wa de docteur DJ Modou ko animateur ko na nga ba micro rek fop fop e xajele ko mak ko jaag ya sama na la jo papa wa ayja fogo sereer kon comme ne nan donan a ñoxorten na den fop te ref ka andona fopo ñoowun te ref kene te xet ɗume fa nuun mais ken case parcelle jokanga njala paax koy xeɗa roogo yaal te lafana nuun cat a moƴu nuun a aar bo ngasa njala nen xooyta andona maire yaaf a ke fa koor kike fop même o ndeɓandong ne we mbege a nuun kon jam fa nuun wa kon bo jaf lakas inchallah wa aca gon i ngidmaxinda nuun fop lam i ñoowa mbogoy fa nuun ñoowandoro ambiance ne ñoowo ceereer ñoowo mbégte na andona xayle ne comme lakos ke nen nga'na ne den organiser no a ne'tino xa drapeau xe nen nga'na no écran ne wa i nqaƴka o doom yaayo leŋ ole te moƴelo an na Adjo Dang Adama gon seigne Adama xalay ka te no programme na xane wa DJ Sarr me jega day mak kontaan na nuun a paax kontaan na we andoona yee den ndefu wen mbino ndaxar oxe jega day mak den mbino ndaxar koy wona nangan ka ref ka andoona yee a refa association leŋ na andoona yee ka mbokatooro a mboga fa fa yaay a mbi'andoora leŋ a layandora sa ilo xelen rek tayno ten mi koy mi ta ngot yo a tego président wadi newami trop no président den mais ta njaɓanamu cer naga bata na xane le 2 mars i organiser o soirée leŋ ngoto parene cono a Mafane Thiaw deuxième drapeau le i njetino ma fi'a boule arrière bata den tamit a tayme teranga fana andoona yee wadi fa yala moom i content nante a paax wadi fa yala moom i ngidmayo den njega den o daayo maak leya den ye kene mbugna yo yasam roga fi'ana den fu kep ko andoona yee a refa paap den ta yotwano roga ci'na den franchement in moom xaye moom i mbega a paax na nuun bilay wene koy xaye koy kam bug we andoona yee den ndefu ma fi'a boule arrière Mafane Thiaw ten reɗo o premier drapeau le te mbaño xicooro a mbaño xico ino ngup mboolo wala ino kene kene njaɓo ye Mafane ten refo maag nuun nu njaɓo ye ino ndefande o ndeɓ Mafane nga Mafane de franchement parla mi imi mero sax mais depuis andona bo fa ndiki barke alxuranu karim mosimo tala Mafane o ata coow wala tala Mafane o a roka men sut mene kon nuun ndef yo ndeɓum kute fi'a nana fo ten tout le temps mi tamit ga mi nen ngesoon nayo nuun ma fi'a boule arrière fate bo wonde fu numa ku feeñ na itam wona feeñ nan kon i njeg ka ngidim no a paax avant tout i ngidma ta o fogole teewna meen fop itam danaka fa leyane moom aada xumay fop mais ke i mbugna ɓaato ñaaxo nuun ten refu ye in seereer ka i njego yooɓeer yaam ke taxna ka i njega ya com to jom o jegangaan rek mankiro dara jeg jom te refu ye o ken fo o pog fo xe xewɗanga o xaƴ fopof garid a felanga nuun nu leyo ye kene defanga saaqo wala lakasu oxu refna nuun a wonu njongum quoi mais vraiment i nga ine nuun ndamit nayo falay in xane walay asim i mbaage sax o lay ke i mbugna layo fop laam i nga inen ngeen nit nayo ka i adin ka te koy a Mafane fane andoona yee o doom yaay sol miñu sax Mafane kene o xene roogo fokat in kene fokate in bilay walay i mbogo liggéey mbogo fop kon nak i ngaranga mene xane ta ngar a teewido mene a ato teranga ne ta atnayo a yoona fu mboolo ne ta yoonit nayo vraiment i njege dara lu dul ngidma to den a paax a paax Mafane yala sam roogo yala fi'ana nuun tawfiix a paax a yoka nuun a paax comme ole Adama layna rek yaqafuliro dara quoi to yaqkiro sax to kene moom mi layongo ten yaqkiro dara quoi a fi'angaan ki Fallou Dang fane andoona yee te yoonu fu wa ma fi'a ki boule arrière nuun itam fu na njarna yoon telon ndefu
ke i mbagitna nuun danaka maye de a pe ak rek nda walay asim kan cooɗo in ceerna andoona yee danaka o ga'an ko foga ye ka i maago nuun miñu to tuluño i nda ndok roog re andoona yee nu ñoowo mosu rek o nu ñoowa yo ɓaat yo ngorgorlu a paax a paax maafaan o maag nuun o xane o maag nuun o xof oxu xefna in bilaay walay ka o soɓa in i danayo nda bu i ngeenuna ngeenu deg pour mbaro mbaago ñoowo o leŋ ware waago xefa in barke alxuraan kon fat i mbaago kene a to a paax a paax ɓaato ndamtira to a paax a paax kene adna jege solo a pe'aak rek kene ka sogo a wolay nuuna kene ka moƴo fela a jega camano mene ka i ngaranga mbala yaam a jega tewa andoona yee koy des fois mooy loolu quoi mais nak bon yakantige in waga inu pour mbi'o tafel xan i mbi' tafel o mat kene mo woray Sénégal fop i ngasran i ñoxorano i des fois koy i yaaco déborder o ndik mais kene we ñak na jamano ayca kon i yonaxin ka fo grand frère ole Mafan Thiaw xa kado of no programme ne na gatono César xa kado no programme ne andum content rek content gidim fop gidim mbina ndaxaro nge parce que mbina ndaxaro itak ken den moom wax dëgg fa vraiment fop o nawun no saare i mu retona o ga a jëf den ga a pi den to da lay taw ne da mbi taw ne da njëf tayo vraiment mi fa ta fo donc ya la kasal andona ten garidu fo drapeau le groupe den ngiro ko maxey jara fop ndeja fop content na trop no journée nak kene ka ref ko andoona yee ka i mbar no mbi' parce que xane ref deuxième jour letna in i njeg ta kon nak xane moom i content trop maginu xëyna mi moom ka wala waginum parce que jami ko fata ñowa in a mbuga in a mbugatwa in i cota in njer xene xonga deux fois kam bigo drapeau le jegim temps bu de premier jour i ngotin njante in kon nak gaci ngaram mo mbi ndaronge content trop Mafan Thiaw DJ docteur